asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen suñu ëtt bi ñu tuddee woon dundal guddi gi tañ ko doon jukkee ci téereb sëñ Tuubaa bi tudd safinatul amaan lil xaa'ifiina lujajan niiraan day mel ne tey la mu jëntal gi li ci desoon nag mooy bisub samedi moo ci desoon waaye guddig dimanche moom lañ tàmbalee ci téere bi day mel ne bisub samedi nag fiñ ko doon tuxale day mel ne këyit woowa da caa manqué waaye nag jamono juñ ko amaatee rek danañ ko dabaatal incha allah sëriñ bi nag di jeexal téere bi di ñaanal cheikh abdul xaadir jilaani naan radiya anhu kulla xiinin rabbuna walil xiyaaril muflixiina dammana suñ boroom yàlla na koy gërëm waxtu wu ne ngërëm loolu tamit yàlla na ci làmbaale mboolem tànnee fii texe summa jadaahu llahu anna xayra kama adala biddaatan wa dayra suñ boroom tamit yàlla na ko fay aw yiw ni nga xamee ne ca téeréem booba dañal na ca bidaa ak lor wa asalullaha xabulal amali tafaddulan bi jeexi xayril mursali maa ngi ñaan yàlla sama borom mu nangu jëf ji ci ak mbaaxam ci daraja yonent bi nga xam ne mooy ngën ji ku ñu yónni sayidina muhammadin bahrin nada gaysil ida gaydil ida jalbil huda daf'ir rada sunu sang boobu di muhammad ki nga xam ne mooy géejug tab ak tabam daal dañ koy méngale géej ki nga xam ne mooy kiy merloo noonu yi gëmut yàlla ki nga xam ne moo fi indi ak njub di dàq alkande salla alayhi llahu ma ahyaw sunan wa ma amaata bidaan zawul fitan maa ngi julli ci moom nag feeg gaa yu baax yi ñi ngi dundal sunna feeg ñi am xel ñi ngi rey bidaa te loolu moom faawu day am jamono ju ne kon julli gi du dagg wa alihi wa sahbihi al uduli alxaafidil alsuni min fuduli mu boole ci waa këram nag ak i saxaabaam ñi maandu ñi nga xam ne dañ daa téye seenu làmmiñ ba du nekk ci ay caaxaan comme ni mu xewee suñ jamono ji ci xeeti réseaux sociaux yu demee noonu ñoo xam ne ni dañuy xëy di wax ci ay caaxaan ba guddi jot ñu tëdd xëyaat nekk ci noonu rek loolu du ak njullit gu rafet qad qultu li targhibi fi dhan nazmi muxaatiban li kulli xaawi fahmi téere bii nag man sëñ Tuubaa bi ma koy def dama cee bëgg a xeemeem loo képp koo xam ne nii am nga dégg rek ma ciy wax ak yow ngir nga xam ne lii sunn la lu bàyyi ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam te mën na ci am tiyaaba ju rëy fa may yaqaf min lujajin niiraani fal yarkaban safinatal amaani képp koo xam ne nii ragal nga sawara ëllëg sama téere bii ma tudde gaalu mucc booy ba nga yéeg ci fa kullu muxlisin alayha rakiba fa yaxtawi inshaa rabbi raxaba képp koo xam ne nii war nga gaal gii muy téere bii lépp liñ ciy digle ci naafila ba ci guddi nga koy def te def ko te jëm yàlla tax incha allah da nga am li nga bëgg loolu wax sëñ Tuubaa la fal tarkabuha muxlisina bi xudur wa bi ixtisaabin wa xushuuin fi duhur kon rek waay war leen sama gaal gi te def ko te jëm yàlla tax te koy teewlu te ci sàkku tiyaaba ak ragal yàlla li annaha jaa bihi l jilaani min jaddihi l maahi min arrahmaani ndax lii kat Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko jële ca maamam mu jële ko ca boroomam kon lépp li ci nekk rek wér na te sunna la jaalaha misla smiha al barru samad li kulli man raama rukubaha abad téere bi daal yàlla nuru turam muy gaalu mucc képp koo xam ne ni bëgg nga koo war rek saa boo ci waree mucc ci sawara ëllëg ta nga am li nga bëgg bi jeexi sayidil wara muhammadi salla alayhi llahu tuula abadi ci darajey sangu mbindee fi di muhammad yàlla na suñu boroom dolli koy xewal ak teraanga ba faw wa jeexi cheikhina al imaamil jili radiya anhu llahu bi tabjili ak darajey sunu sëriñ cheikh abdul xaadir jilaani yàlla na ko yàlla gërëm te dolli ko ak màggal kon téere bi foofu la yem ñu jublu woon ci tasaare njàngalem sëriñ bi ba képp koo xam ne nii say waxtu mi ngi neen nga mën di ko dundal ci guddi yi ak bëccëg yi te teg ko ci sunna
ñi ngi ñaan nag suñ boroom nangu liggéey bi defal ñu ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal sëriñ Tuubaa miñ ci doon dàkk defal ñu ci fajug aajo gudd fan ak wér. ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor moom sëriñ Xaadim Mbaye Longhor mi jàngale xam-xam. képp koo xam ne nii rek yaa ngi koy déggu di ci jot nga koy tasaare ngir julli ñi mën cee jariñu te di ñu ci ñaanal ngërëmal yàlla ak ngërëmal sëriñ bi ak faju aajo ak gudd fan ak wér. jamono ju ko nit defee rek mu sarax ñu ñaan googu ci darajay sëriñ Touba. ñu ñaan nag suñ boroom jëf ji mu boole ko ci jëf yi nga xam ne du dagg, nga xam ne yàlla na yeex bu ñu faatu woon tamit mu ñuy fekk suñ biir bàmmeel ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi koy jëfe di ko tasaare ak ñi nga xam ne dox nañ ci ba liggéey bi sotti. jërë ngeen jëf.